bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay. Abdoulaye Bob Yalmbin Nafio. jërëjëf El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen nee na ma ànd na ni séeréer. defe naa séeréer na nga gën a dégg ne pël alpulaar. wax dëgg yàlla. waaw ma ne ko boobu de dégguma ko. te nag dama ci góorgóorlu rek. te nag mooy li jaadu nag. wax dëgg yàlla dégg séeréer daal mooy li jaadu. mooy li jaadu de. bu dee alpulaar ak joolaa moom garaawul. doy na waar de doy na waar de doy na waar daal. jërëjëf bi tey. ayca foofu Abdoulaye yegg nañu ci la gën a fës ci bopp yéen kay ñu xëyandoo tey ji dañ koy tàmbale ak Walfadjri quotidien. ma ngoog Walf quotidien xëy dugg ci secteur gu yaatu ci réew mi extractif lañ ko duppee bokk na ci la cay bawoo ci suñu secteur minier bi yéen kaa bi gis ne daanaka lu muy jur ci koomu Sénégal boo ko xayma toll na ci ñetti téeméeri milliards yu toftal juróom-ñetti fukk ci atum 2023 gi ñu weesu gannaaw rapport gañ ci amal waaye nag la cay tukkee ci koom daanaka ña cay yëngu di ci dund duñ ci gis seen bopp ci wàllu koom googe lépp lu jëm ci xaalis day romb seen loxo dem te tamit coono yu métte métti lañ ci dund ci bile secteur mu ngi ci yéen bi di Walf quotidien. dañu ñëw ci las yéen kaay. mangoog rapport ITIE moom la xëy du jukkil askan wi jëm ci lu toll ci ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukki milliards yoo xamante ne daanaka dugg na ci kees yi mu ngi bawoo nag ci secteur mine fii ci réewum Sénégal yéen bi jàpp ne xëy na buñ ci defaatee jéego ci atum 2024 ak 2025 gi waaj a nuyoo si Sénégal mun naa romb yooyu les milliards dem ba koom-koomam gën caa yokk mu ngi ci yéen bi di L'As quotidien yéen kaay. rétro 2024 at mi ay waxtoo ci des 2024 parce que yéen tàggoo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci at mi la falu njiitu réew ak premier ministre Ousmane Sonko yéen bi ne Bassirou Diomaye Faye dugg ña ci système bi mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy le quotidien. ñu ñëw ci le témoin. le témoin xëy seede ne ci wàllu géew politiku Sénégal Pastef doon na parti gu ñu ràññee ci atum 2024 dund na ci lu métte daj na lu métte métti ci wàllu politique waaye nag mbégte la ci mujjee ndax Ousmane Sonko tegoon nañ ko fi loxo ba ci Bassirou Diomaye Faye ñoom ñaar ñi le jóge nañu ndungu sin gañu ne woon ca kaso maanaam prison dem dugg palais yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. yor bi. yor bi xëy duñu dégtal homme de l'année mooy ki ci gën a ràññeeku ci atum 2024 yor bi ne kan la mooy Ousmane Sonko mi ñu ne ci jamono ji njiital projet bi fexe na ba Pastef jiite réew mi tey ci kilifteefu Bassirou Diomaye Faye moom premier ministre Ousmane Sonko doon ki ne ca primature yéen cabinet yemu ca fexe na ba am majorité ci assemblée nationale bari na ci maire yoo xamante ne gox yu bari yoo xamante ne Pastef moo fa teg tànk yéen cabinet jaar-jaaru Ousmane Sonko fa mu doore ci wàllu politique lam ca jota daj ba nii mu yegg si ci atum 2024 doon ku ci ràññeeku. 24 yéen kay mangoog buñ ci doon xayma ñi ci gën a fës ci at mi 2024 24 heures ne mun nañ cee taxaw ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne kàngam la ci wàllu politique yéen a bi di 24 heures moo ñu ko yëggee. Sud Quotidien ne démb weesu na wante lu jara fàttaliku la atum 2024 mu ngi ci tànk weesu waaye nag lu bari jot fee xew kaso la ñu jógee wutali palais moo xam jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. yéen kaa baa ngi ñu dégtal yi tamit li nga xamante ne mooy COSYDEP jot na amal taxaw seetlu ci njàng meek njàngale mi lu ñuy xaar ci atum 2025 ngir nguur gu bees bi mun koo joyantiwaat lu jëm ci calendrier universitaire bi ak i tamit jafe-jafe yi ko tënk ak nguur gi xalaat ne ci lu yàggatul saafara dina ci am ak i tamit li nga xamante ne mooy daanaka mbënd mi amoon ci Matam lu mu jural jafe-jafe ci askan wa fa yeewoo ak matuwaay yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ci ak i tamit li nga xamante ne mooy sport tàggat yaram ci at mi yéen kaa bi di Sud Quotidien xëy di ñu ko jiqil li fi jotoon a xew te fës lool ci atum 2024. Source A. Source A El Hadji Mouhamadou bi tey am na leneen lu fës ci jamono ji ci tàmbale gàkkal Pastef yéen cabinet mooy koppar gañu ne dañ ko séddoo seen biir lu toll ci téeméeri million ak juróom-ñett yoo xamante ne dañ ko jukki woon ngir mun cee jàppale ñu loru ci fitnay politique ya woon yéen cabinet nag yëf ya mu ngi jógee ci vidéo bu Diop Taïf jotoon na fësal ci réseaux sociaux yi xam le ne xaalis génn na te xaalis googee am na ñu ci jot am na ñu ci jotul bokk na ci ne pàccoo sax la ñu wax ne moo am ci seen biir bu ñu sukkandikoo ci groupe WhatsApp goo xamante ne bari na ci waa Pastef ña ca bokk yi xam le ne ci weeru sulet gi ñu weesu la ñu génne yooyu les millions daal di ko teg ci taabal ji séddoo ko ba tax na sàkku nañu ci Cheikh Diba jon gi ñu dénk wàllu koom ñu fexe ba siwal liste ña jot yooyu les 108 millions Diop Taïf moom yemu ca sàkku na ci Maymouna Dieye ak Jean Baptiste nag Cheikh Diba ñu fexe ba gindi askan wi ci li xew bokk na ci ne itamit ay audio yoo xam
xamante ne jot naa tukkee ci Amidia yéenekaay bi moo ñu ko fësal ci xëtam bu njëkk Mollah Morgun fësal Amidia la mu jotoon a jot ci mbaqus ak ndimbal ci tabaski gi weesu yéenekaay bi jàpp ne bile doxalin ci Pastef ak yooyu les millions tàmbale naa gàkkal deru Pastef yéenekaay bi bëgg a xam ana rupture gañ doon bàkko ba tey. Turbine yéenekaay Turbine mu ngi ñuy dégtal wàllu pôle judiciaire ak tamit haute cour de justice yéenekaay bi ne ñaari kuréel yi de samp nañ leen dañoo bëgg a daanaka topp ñi nga xamante ñoom la ñu jàpp ne dañoo sàcc ci nguurug Macky Sall ga woon yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom moom premier ministre mi xam le ne képp ku luubal alalu askan wi di nga ko layoog askan wi di nga ko goxi Ousmane Sonko moo ni waxee yéen cabinet tey justice ci jamono ji ndax dina mun a dabwaat bay jotaat xaalis googee nga xamante ne am nañu ko luubal ndax dina ko def ci anam yi génn moom la Turbine bëgg a xam yéen cabinet di Turbine xëy duñu dektal doomu Sénégal mi faatoo ci anam yu yéeme foofee ca Espagne yéen cabinet Mansour Bakhoum lay wuyoo bokk na ci marchand ambulant la woon foofee ca Espagne takk der yaa ko dàq mu faf daw làqu waaye nag dafa mujjee dem soobu ca dex ganne ca Espagne ba bakkanam fa la mujjee des ndem si yàlla Mansour Bakhoum nag bàyyi na fi soxna ak ay bant yéen kaabi di Turbine xëy duñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk yema fu ñu jeexale xeetu yéen kaay muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak lii bàyyi koo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man